lu leer la wax. def na presque 45 jours primature di xalaatandoo ak autorités yi ci nu ñu mën a wàññee dund bi après li ñu gis moom. képp koo xam ni da nga annoncé ni lëf dafa manqué ba tax nga war ko yokk. loolu la ni amul. njëg yi warut a yokk. parce que tolluñ ci situation bu tax njëg yi yokk parce que manqué wul ci Sénégal. maanaam loolu kon mu ngi alerté ñi nga xam dañuy yokk kon ci tayef la ñu ko defee parce que amul situation benn bu mën a tax ñu yokk. kon ku yokk da nga ko defee ci tayef loolu nag maanaam mooy nguur yow jëlal sa responsabilité en tout cas man li ma nasoon ak yow ñu waxtaane ko lépp muy ceeb diw suukar li ci jëloon ay dogal ni wàññi nañ ko ba mu ëgsi fii. lépp lu ci yokkuwaat ki ko yokk daa def lu ko neex mais manqué wul ci marché bi ñun commerçant yi nga xam ne ñooy jënd di jaayaat gisuñu ni loolu manqué na ba tax kenn mën ci sukkandiku pour mën a yokk njëkk. loolu message bu am solo bu mu jëmale ci nguur gi la et man ma ci ànd ak moom dinaa ko yeesal parce que loolu lii mooy yëfu kilifa. nguur woo la ci wàllu waxtaan nga ñëw fekk si mu laaj sa idée ak sa xel nga liggéey ci ak ay techniciens parce que technicien bi définir njëg yi lu mu am xam-xam. jëndiwul ceeb jaayul am fa xam-xam de xamul lu ñuy jëndee batu ceeb. mu waxtaan ak ñiy jënd batu ceeb. ñu négocier waxtaan ba ni ceeb bi mun nañ ko jaayee lii ci Sénégal. mu dimbali nguur gi ci ak wàññite te ñun commerçant yi duñu perte te ceeb du manqué kon la ñu sumboon bu juboo ci ba léegi mooy dox. kon si toutefois ñu dégg ni am na yokkute bu am place sangam wala am na produit yu manqué. place sangam ak jalgati la mais dara warut a yokku ci diggante bi parce que amul benn situation bu tax yokku am. donc njëg yi ni ko nguur gi saxala woon dafa war a des stagné mais warut a am benn yokkute xanaa kay dem ba jëmmi jamono ñu xalaataat. ba den wàññite mu gën a delluwaat ginnaaw mais yokkuwaat moom mënagul a am parce que situation bi sabab yokkute am mënul nekk. donc loolu message la boo xam ni ministère bi yor lu jëm ci wàllu commerce ak service am yi mu doon liggéeyandool daañu gën a veiller ci message bi paa bi yëkkati en même temps gën a contrôler marché bi. pour def face ñi nga xamante ni bii ay commerçant yi amul yërmande ci askan wi lañ. loolu dina tax nguur gi jël ay responsabilités pour def leen face parce que kilifa yi seqoon waxtaan wi te doon ay commerçant yi mag li ñu tënkoon soppeekuwul donc dara war fee mën a soppeeku donc Cheikh Cissé def na sortie bu am solo boo xamante ni bii xëy na nguur gi daañu ko dégg. nan lañ koy interpréter nag ñun askan bi parce que xam nga fii Sénégal. dañu am benn problème. boo xam ne même tey lii mu wax nii li muy nekk kilifa ak li muy wax ni mu tegoo leer nga xam ne ku ne mun na ko comprendre. fii ak ngoon boo déggee ku génn weddi ko ba mu la bett. ah oui parce que li muy wax si am na ñoo xam ne bu leen arrangé wul rek. daañu génn weddi ko. bu leen arrangé wul daañu génn attaqué ko. ni ko li ngay wax yow dong la concerné ak sa kuréel. alors li muy wax moom waxul au nom de son kuréel mais dafay wax au nom du Sénégal c'est-à-dire que mooy li ñu juboo woon. weccu wante ci xalaat nas ci ay palang ak ay techniciens yi nekk ci ministère du commerce ñu dajaloo primature ba saxal njëg yi dañu tegoon ñu dem suñu ay baromètre fii ak ñu ngi am capacité bi wala quantité bi wala stock bi wala possibilité bi ceeb bi mun na yem fii diw mun na yem fii léegi loolu bu fekkee amul changement donc dara wootu mën a yokk donc buy alerter xëy na mën naa am na lu mu yëg mun naa am na lu mu dégg mun naa am na lu mu xam lu muy wax nguur gi nii marché bi tey amul benn situation bu mën a tax dara yokk fi amul benn situation bu mën a tax ñu ëgsi fii amul benn situation bu mën a tax yëf yi demee nii donc continuer di surveiller di veiller ba kenn du yokk parce que njëg gi ak li nga waxoon ñu dafa stagné bu nit génnee weddi ko ne bu mu la bett parce que comme pas bi moom waxu dëgg la wax fii yaa ngi nekk ci dëgg fokk ñu lay weddi fokk ñu lay attaqué parce que da ngay wax loo xam ne am na ñu mu arrangé wul am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon chercher pour ceeb manqué ñu yokk ko am na ñoo xam ne tey ñu ngi chercher pour diw manqué ñu mën ko yokk parce que ci la ñuy profité pour def ci seen business te loolu jaaduwul xalifa loolu du def barke ci am njaay
loolu du def barki ci am réew jéem a spéculer pour yokk li consommateur bi soxla loolu jaaduwul xam nga Xalifa kilo ceeb bu ñu ci teggee benn dërëm sax baax na am na solo ëpp naa xeeb xam nga lan moo tax da ngay xool ñaata kilo ceeb la ñuy lekk par jour ci Sénégal nga compter ñaata dërëm la ñu sakkanal benn ci benn fan ci Sénégal ñaata dërëm donc donte woon ne benn dërëm moo ci teggee ko ëpp naa xeeb nañu respecté njëg gi dimbalee ko nguur gi mais dimbalee ko surtout consommateur bi comme ñu waxtaanoon te doon commerçant yi tey importé ceeb bi nee nañu yëf yi mën naa continuer nekk fa mu nekkoon bu ñu procéder vraiment di dem ci ay augmentation prix di gën a sonal population bi wala di gën a xajamal démarche bi gouvernement bi nekk loolu nag Serigne Gueye Diop jaadu na mu jël ay responsabilités pour jàkkaarloo ak ñi nga xam ne spéculateur lañ ba duñu saboter décision bi ñu jëloon ci marché bi